wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. bismillahir rahmanir rahim sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. di ñaan yàlla yàggal ko fi yàggal fi mboolem julit muy sëñ Muntaxa Bachir ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa ak njabootu sëñ Ibra ak mboolem julit ak mboolem dëkkandoo yi ak am di am xame di sant itam sunu rak sunu jarbaat sunu xarit sunu soppe di sëñ Omar Wañ mi nga xam ne man wóor na man li mu ma jox wala li ñu dajaloo ba jox ko teg ko sama loxo yi ma ko gën a xam gën ma ko mën ëpp ma ci moos ràññee mu ngi ci mbooloo mi waaye dafa am loo xam ne bu ko yàlla gàllee sa kaw nag danga koy nangu rek nga jëm yàlla jéem caa doxal la nga xam ne loolu la ci yàlla sédd wala nga xam ne loolu la ca sa xam-xam tollu di sant kilifa diine yi fekk ak kilifa aada yi di jiital ci kilifa diine yi ki xam ne yàllaa ko jiital ñooñ diine jiital ko
lislaam jiital ko muy imam ratib daje na ak moom léegi xam naa ne bat na ngantam ne ñàkkul yegg na ba cheikh bi ndax wuñee ko na ne dafa dem Dakar am liggéey bu mu fay liggéey am ñu mu ko bokkal noonu nii la ñuy sant itam mbooleem ay may nga xam ne bokk nañ day ñun ci pàkk bi ci liggéey bu sell bu màgg bi ci liggéey bu tedd bi ci bés bu ràññeeku bi ci bésu xiiwal bi di bésu teraanga bi ñu jiital ci Alxuraan nga xam ne bépp teraanga Alxuraan moo ko gën a féetee kaw tolloo itam jëmm ju tedd ju màgg ju baax yoo xam ne yi lu fi baax lu nekk sañ ne lépp moo ko baaxal waaye juróom-ñette mbaa juróom-ñeenti moo ko baaxal xanaa loole buñ tuddee Sëriñ Tuubaa kenn ku ne mën a xam ne liggéeyam ci àdduna du ne ci Sénégal waaye ci àdduna dajal na fenn fu nekk kenn ku ne jëriñati ci saa su nekk kenn ku ne jëriñu ngi ci jamono ji nekk kon buñ bokkee daje fii xëy ci liggéeyam natt see fan loolee sëñ Omar mi ne nañ ne jërëjëf Sëriñ Tuubaa wax na dëgg Sëriñ Tuubaa rek a jërë sant buñ ca jógee dañ sant njaboot sëñ Moussa Cissé nga xam ne kilifa gu màgg gu tedd boo xam ne musta jóg ci ron Sëriñ Tuubaa ba lépp lu mu am mbaa lu mu xam ci sëriñ la koy xame waaye yemale ko ci ak njabootam xalifaam des fi tey ñaan mu yàgg fi lool yàgg ànd ak wér waaye tax ñu ne yemale ko ci njabootam mooy xam ngeen ne moo Cheikh Babacar mii jot na cëram ci liggéey bi te la ko tax a jot cëram ci liggéey bi nag mooy pas-pas la ko tax a jot cëram ci liggéey bi tam mooy wéral la ko tax a jot ci liggéey bi mooy sellal la ko tax a jot ci liggéey bi mooy fonki boppam fonk dëkk bi ak am di jàmmee xaram yi kon sëñ Babacar ñu ngi lay sargal sa bés bu màgg bu tedd bii nga xam ne mënoon nga ko yemale say bokk yemale ko sa bokk waaye da nga koo yaatal ba kenn ku ne jot sa cër ndax xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa kenn ku ne xaj na ci kenn ku ne mën na see jëriñu nga lal basang yaatal ko lool kon yàlla nañ fi yàgg a fekk yàgg ko woote nga yàgg koo liggéey te lépp luñ ci liggéey yàlla nangul ñu ko nangul mool ñu bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam barke mun ko wax noonu ki bopp yi fi des yàlla yàggal nañ te wéral seen cër doole seen xiiwal te ñi nga xam ne ñoo dem di say wajur jiituñu ñu desandu fi fan nekk yàlla nañ fa day xiiwal yàlla ak yërmandeem yàlla na yàlla attee ci tolluwaayam ak yërmandeem ba lépp loo xam ne ab jur daf koy am ci bu dëddoo àdduna ci teraanga fañ na yàlla nañ fa yàlla defal bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam barke borom Tuubaa sam xel war naa dal tant buñ tant Sëriñ Tuubaa jiital ci Alxuraan man Sëriñ Tuubaa yemaloon na Alxuraan ak dara lu mës a am Alxuraan ak ko gënal lu mu am tey Alxuraan ak fonkil sallallahu alayhi wasallam moo ko may kon bu fekkee ne pàkk bi dañ fay bokk day di fi def lii nu fi def tant buñ mun di tiim tey wala tant buñ mun di dugg tey gëm naa ne muy am tant bopp bi bu ko gën a sell bu ko gën a yiiw bu ko ëpp njëriñ ñu ngi sant ñëpp xol xel dootul am frein la war a téye xel ba xel yem fa mu war a yem dale fa mu war a dale bu bànneex tàbbee ci xol xel la koy téye day jeex moo war a rek ñu xaabaabal toll fii waaye ñu ngi sant bokk yu baax yi ci tant bi nga xam ne lii rek a leen ñor lii rek a leen di yëkkati te seen tuñ ci lenn lu tey sëñ bi kon ñu ngi sant mboolem luy yëngatu si ñoom yàlla na yàlla dëggalal seeni tànk bi jaay nabil Mustafa al Karim ndax yooyu yëpp tawféex la ñuy nuyu suñu xarit suñu wëllëre Cheikh Babacar ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax yal na yàlla dëgëral ay tànkam yal na ko yàlla sàmm aar ko musal ko moog mboolem koo xam ne ànd naa ak moom di liggéey bu rëy bii ndax kat lii muy liggéey bu rëy si lislaam ku ko xam sa njëlbeen nga xam nga ne am nay tànk kanam waaye amul tànk gannaaw day gën ci biir kër lañ ko doon defee tey mu ngi ci mbedd bu dana jóg fii dem ci bayal ba ci stade lépp ci kanam la di nuyu ñii yor caméra yi muy waa Njàmbe Daaru ak waa Daaru ca kanam Njàmbe TV ak waa Daaru ca kanam Daaru moom musta des gannaaw toujours ca kanam la ak Daaru gum mën a doon ca kanam la rek yàlla na gën a jëm ca kanam tey ànd ak salaam bi jaay nabil Mustafa al Karim barki borom Tuubaa di ñaanal ñëpp den xamal ne Cheikh Moussa liggéey bu rëy daawatul xaq lañu woote daawatul xaq nag ku ko dégg te xam ko
xam nga ne dëgg rek mooy dëgg te mooy njëkk mooy mujj. sëriñ bi dafa wax ne rafaxani ilal jinaani jiimu boo ko calculé mu jox la 53 nga jël ahmadu calcul ko mu jox la 53 nga jël njàmbe jiin miim yaa nga calcul ko muy 53 kon lépp ahmadu la ahmadu ak cant dong la kon cant ca kanam rek cokkoo ca kanam waa njàmbe daaru yal nañu yàlla defal tawfiix ak taysiir barke borom Tuubaa. di jaare mboolem ay ima yi fi nekk kenn ku ne sa tur ak sa sant waaye nag si liggéey bii taxoon ñu xëy daje fi muy njàngum alxuraan ziar bi ñu ngi si jiital Mass Dia di ko teg si loxoom mu tegal ñu ko si mboolem ay ima yi fi nekk ak mboolem ahlu xasaay di nga xam ne ñu ngi fi ndax ndaje murit kat la sa jiitu mooy alxuraan ba ca noppee xasaayit moo cay tegee. alxuraan nag sëriñ bi da ko tegoon foo xam ne tegu fa dara dafa wax ne suma ndàmb suma trésor alxuraan la ak xadiis mooy suma ndàmb mooy suma trésor waaye du dajale xaalis ak i or ak leneen ak leneen ba tax na yàlla may na ko ci alxuraan loo xam ne mayu ko kenn ba tax na réew mi mu dëkk ci àdduna bi mooy réew mi ëpp daara ci àdduna bi kon loolu ndamal Sénégal la ndamal nit ku ñuul la àdduna bi ba mu daj Sénégal fi ëpp daara yu jàngale alxuraan wax dëgg yàlla loolu ndam la te loolu daara ji firnde la ci ndax saa bu ne boo fi ñëwee fekk ñu jàng alxuraan yor nañ seen kaamil di wàcceel seen bopp alxuraan ñi dëkk ci koñ bi xam nañ li may wax kon ñoom ñu ngi sa yoon wa mu tegaat sa xasaayitam yu màgg yii nga xam ne da ko jëlee ci alxuraan mu mel ni meew ak soow meew ak diw ñor ñu sant ba léegi dañuy dollee koy wàññeeku woon xam naa maa ngi guddal wax ji waaye su ko defee lii ngeen di gis nii ay teraanga yoo loo xam ne yàgg nañ ko fee def di ko jox ñi al jawrin bu ñëwee ñu xool ni ñu koy joxee imaam yi ñu jox leen ko kenn ku ne buñ la woo te sëñ Tuubaa danaan jël alxuraan teg ko ci kaw lal musul tëdd ci kaw lal wa xalili wa xabla kunta tabibi kon alxuraan mooy shifa min kulli daa fii shifa lima fi sudur wa rahmatun wa nunazir min alxuraan ma huwa shifa. yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàll caméra yi nga xam ne moom mooy waa Ndiamé TV di waa Daaru ca kanam pour seereel leen rek ndax seen image fi muy dem suñuy kàddu fu ñuy dem rek image yee ko fay yóbbu te jëmm ju tedd moo leen yebal muy Seydina leen Cissé di sëriñu Cheikh Babacar waaye di waajuram di xalifa Ndiamé borom daaru tey ci kaw suuf di jëwrinu sëriñ Muntaxa Bachir kon ñu leen di xamal ne gànjaay a ngi nii kilifa diine gànjaay a ngi nii kenn desul bi ci jiitu muy ki doon wax léegi moo yor communication bu gànjaay yépp waaye nekk jëwrin ci jumaa murit bu gànjaay imaamu jumaa murit bu gànjaay ngi nii toog imaam Ratim mu ngi fi ndax rakkam bu mbokkal ndey ak baay mu ngi toog muy imaam As Ndiaye oustaz Lamine Gueye di waa kër Cheikh Ibrahima Niass di kilifa diine gu mag di doxal ci di dëkk bi diine mu ngi fi toog waaye boo xoolee ci kaw fauteuil yi njàkkaar lool ku ci mel ni imaam Kayre mu ngi fi ku ci mel ni imaam Mour Ndour mu ngi fi imaam Moustapha Mbodj mu ngi fi bàyyi jataay bi nga xam ne ñëpp nañ ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér muy bàyyi Moussa Sy nga xam ne ba ñu fi tàmbalee ba tey ñu nag moom ñoo tàmbale mu ngi fi toog jataay ji Baye Amad Ndiaye ngi fi toog mosu ko wute waaye Baye Amad Sy ñu ngi koy ñaanal sa borom guddal fanam te wéral ko ndax moom mooy imaamu quartier bi imaam oustaz Mass Dia mu ngi fi toog nga xam ne biñ tàmbalee ba tey kaamil bi ci moom la ko sëñ bi teg ci ay loxoom mu di ko doxal comme ni ko Baye Góor a waxee léegi waaye ñu lay xamal ne yéen waa Ndiamé TV ak Touba ca kanam ak Daaru ca kanam kii moom mooy imam Sow moom it di nga xam ne moom moo jiite xaadira bi ci Gànjaay mu ngi nii toog sëñ Fay bi nga xam ne encore kilifa la muy kilifa diine mu ngi nii toog jataay bi kon daal ñu leen di xamal ne Gànjaay a ngi nii toog ñii toog yépp nag ndax sang bi day faral di wax ne ku lim am loo ci tënk rek sang bi dugg si di Cheikh Bàcc Diouf fële ca Mbudaay Séeréer nekk Cheikh Omar Ndiaye bu Kaolack gaynde Passoir moom moo yegg si noonu léegi def yitte wax dëgg neex yàlla jóge ba Mbudaay Séeréer kon sang bi axlan wa saxlan dalal ak jàmm yal na yàlla fay yiiw ñu mbokk taalibe yeeg mbokk julli yëpp xamee ko noonu moom moo doon dugg si moom lañ doon def présentation waaw bu ko defee itam ñu wéyal rek ci teraanga yi balaa ñuy jox sang bi kaddu yi ndax kat dafa am ñoo xam ne liggéey Cheikh Moussa ñoom ñoo koy yaatal ci àdduna ak ni mu toll fi mu ne nii wooteem bi umpeetul ngir
liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne moom lañu yor di ko doxal muy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor couverture médiatique bi ñu nekk sama kanam ñu ci mel ni waa Njambe TV ak waa Daaru ca kanam TV amuñ seen fay dëgg-dëgg te wax dëgg neex yàlla liggéey bi set na sell na te fuñ leen soxlaa gis leen te fayuñ leen yitte ngeen di def dagg seeni paas dagg seeni itte ñëw di wane liggéeyu Cheikh Moussa kon kookee góor yàlla boobu ca Saalum moom lañ leen di bàyyee yàlla leen fayal boppam yaara bi dooley Allahu barke yonent bi kon rek ñu bañ a guddal Baye Aliou bu ko defee nga jege si jël lii nga xam ne wax dëgg neex yàlla yaa ko mérité yaa ko liggéey pays bi yëpp ak ni ñu toll xam nañ góor yàlla bi ci oyof ci lépp loo xam ne rek service la mu war koo dox mi ngi koy dox ñun dañ koy safoo référence la wax dëgg neex yàlla kon Baye Aliou wax dëgg neex yàlla xeeb nañ ko dëgg waaw mbir maa ngi nii suñu amoon ay millions dañ leen koy defal ndax jar ngeen ko kon nag lii daal wax dëgg waa daara ji ñoom ñoo ko barkeeloo rek ci liggéey bi te leen ñaanal yàlla mu nekk ay télé national ak international waaw ba fu ngeen bëgg mu yegg fa kon Baye Aliou mbir mi ngi noonu jërëjëf Baye Aliou waaw Baye Seydina Mbeng moom moo ca topp moo nekk nële waaw góor yàlla bi itam wax dëgg neex yàlla liggéey bi yaatu na Njambe TV waaw ca kaw ca kanam rek ci lu baax yal na ko yàlla def doole Allahu kon mi ngi noonu liggéey baa ngi noonu waaw Baye Mamour yooyu itam bu ko defee da ngay jege si moom nag moom mi ngi liggéey li nga xam ne moom la ñuy woowee daaru ca kanam daaru ca kanam mooy affiche yi ngeen gis wax dëgg neex yàlla ñu samp fa nag jumaa boo xam ne fondation bi àgg na maquette bi ngeen gis nii mooy maquette jumaa njaareem bi moom la ñu war a samp daaru Cissé Cheikh Moussa Cissé moom foog naa ne ñi ko xamul dégg nañ ne dëgg taalibe Serigne Touba la Serigne Touba moo ko yebal ca daaru waajuram bu góor di Maam Mor Khoroja Cissé Serigne Touba moo ko seexal te boo demee ci seex yi Serigne Touba seexal di nga fa fekk Serigne Maam Mor Khoroja Cissé Serigne Maam Mor Khoroja Cissé moom meññ Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru ba nga xamante ne nii lii war naa wàcc ci moom Maam Mor Khoroja da koo yebal ci Serigne bu mag bi ca njaareem ne ko boo demee nga joxal ma ko addi yelem bii bind ca lettre ba ne ko yow mii sama Serigne Touba ndaw loolu ma yebal sama doom la gërëm naa ko te xeeb ci sama bopp lool ba mu yeggee ba jox ko lettre bi Cheikh Moussa nettali ko ci ñi nga xam ne ñoom la yar mu ne ca saasa la Serigne bu mag bi di Serigne Touba jël xalima capp ci daa bind ne yow sëñ Mor Khoroja Cissé sa doom ji di Cheikh Moussa Cissé danaa ca def ba def ca lu kawe njort yi te feeñ na tey jërëjëfe Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daal asalaamaaleykum wa rahmatullah imam Amad Ndiaye mu ne ñu jox imam Amad Ndiaye mu yëkkati ci ay kaddu ndax jotaay bi dafa xaw a xat waaye nag faw mu yëkkati ci rek ay kaddu ñu tënk te wéyal rek incha allah. kaddu yi nag kaddu cant la rek cant rek ak ñaanal sëñ Babacar ca kaw ca kanam lu gën a am solo ci kaddu yi yëpp moo ñaanal sëñ Babacar rek yal na ko yàlla may lu kawe njortam yal na ko yàlla defal lu kawe njortam yal na ko yàlla defal lu kawe njortam lii nag gànjaay yëpp siggi nañu tey gànjaay yëpp siggi nañu rawatina ak quartier Toko Ndama siggi na tey yokkute la ci quartier bi ndax bu jëkk quartier bi melutoon nii am na yeneen yu fi doon yëngu yu bare yu bokkul ak yii waaye bi nga ñëwee ba léegi incha allahu yëngu yi rek ñoo fi yëngu ak yu nuru ak yii kon nag loolu dañ koy sant yàlla bu baax a baax te di la ñaanal yàlla wér ak fan bu gudd mujj gu rafet sa waajur yi fi des nag mooy soxna Ndey Fay ak soxna Seyni ñoom it yàlla nañ la yàgg uuf ba ci kanam a kanam yàlla nañ la gunge ba ci kanam a kanam fi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañ bu baax a baax jarajëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu
ko defee xëy na am na ñoo xam ne toogaay dafa métti ci ñoom ñu oyofal ñu weññee ko waat ba si kanam Aman Njaay moo wax ci turu bi taal bi yëpp cant du weesu cant ngërëm du weesu gërëm ñaan du weesu ñaan sant nañ gërëm nañu ñaan nañu jamono bu nekk ñu ngi ñaan yàlla yàlla yokk yàlla yàlla sutural yàlla yàlla barkeel asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakatu aboneel ci seenu Daaru ca kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu